leen waxtaane mbokk yi moo feeñ ci Mbàkke ci atum 1852 am na ñu ne 1853 ci ñaari wayjur yu tedd di Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. mbokk yi Sëriñ Tuubaa mi ngi sos yoonu murit ci Mbàkke Kajoor ci atum 1883 ci la sanc dëkk bi mu njëkk sanc muy Daaru Salaam ab diir lañ ci teg mu sanc dëkkam bu siiw bi nga xam ne mooy Touba ci atum 1888 waaye ginnaaw ab diir la sanc Touba Jolof ñu gën koo xam ci Mbàkke Baari ci atum 1890 foofa ci Mbàkke Baari nag juróomi at la fa def digganteem ak tubaab bi tàmbali waaye booba xam ngeen ne li xale yi di wax fekk na boobu tubaab bi dëbb nañu réew mi ba mbokk yi rey nañ fi fukki sëriñ ak ñett ak fukki dammel ak ñett yi gën a siiw yi ñu xam. tubaab bi dafa rey ki nga xam ne mooy Samori Touré ca réew yi soose rey Birane Cissé rey sëriñ Maxtaar Ndumbe ma sant kokki rey sëriñ Màkke Birama Xaadi rey Almaami Bokar daldi rey Maba Jaxu Ba ca somb moom tubaab bi yemuñ ci buur yi fi nekkoon wala doomi buur yi fi nekkoon mu jàmmaarloo ak ñoom ñii mu destituer leen ci seen pouvoir ku mel ni Damel Samba Yaaya Fall tubaab bi moo ko jëlee ci nguuru Kajoor yóbbu ko Ndar def ko résidence surveillée ana nu mujjee dafa mujj xaru moom moomu di Damel Samba Yaaya Fall bisu àllarba la woon di le 6 octobre en 1888 waaye xam ngeen ne kii di Damel Samba Lawbe Fall tubaab bee ko rey ca gaar ba ca Tiwaawoon moom it rey ki nga xam ne ki mujj a rey di la jër ngooñ Latir Diop le 26 octobre en 1886 ca Deqale loolu lépp tubaab bee ko liggéey le 10 août 1895 ñu convoqué Serigne Touba mu xëyee Mbàkke Baari moo ko bind xarati yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fii sari safar keroog la xëyee Mbàkke Baari moom Serigne Touba ñëw yendu jeewal fanaan fa ba mu xëyee dafa yendu fi nga xam ne mooy kokki fa la jullee gee bàyyi ko fa ñëw fanaan Louga moom Sëriñ Touba xëy yendu Louga ba julli takkusaan dugg saxaar dem fi nga xam ne mooy Ndar booba Ndar moo nekkoon capitale AOF muy Afrique occidentale française ëmb lu mat juróom-ñetti réew ci Afrique tey bu ñu doon gam-gamle dooley AOF ci jamono boobu mën nañ koo gam-gamle ak Amérique tey ñii la Sëriñ Touba war a jàmmaar loolu mbokk yi ñu woolu Serigne Touba mu àgg Ndar bisub dibéer le 12 août 1895 le 5 septembre bisub alxames ñu daal koy convoqué ca fa ñuy wax bureau gouverneur te Ndar ci teewaayu Merlin ak Leclerc ñi nga xam ne ñoo nekkoon kilifa ak jotaay ba daal di koy àtte saxal ne dañ ko war a génne réew mi moom Serigne Touba keroog bi mu génnee ci bureau bi dañ ko dugal directement saxaar yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Dakar Ndakaaru la nekk bala 21 septembre 1895 waaye laata muy jógee Dakar lu nekk dañ na ko isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amir wa sabuta taar ilal jihaadi bil armaahi la wax ndax jëf ju bon ju ñaaw ju ko tubaab bi jëf foofu te Ndakaaru fa lañ ko dugalee woon te néeg ba fa lañ ko boole woon ak gaynde ga loo xalaat ci ñaaw téef def nañ ko Sëñ Tuubaa foofu te Ndakaaru waaye samedi le 21 septembre 1895 ñu daal di koy dugal ci benn bato bu ñuy wax Île de Paul Nambouk moom mooy yóbbu Serigne Touba fi nga xam ne moom mooy Gabon mbokk yi moo war faa def juróom-ñaari at ak ay weer nekk juróom-ñaari at yu mett nekk juróom-ñaari at yu tar mbaa xam ngeen ne ca Gabon mbokk yi àll la boo xam ne même rab yu sauvage sax duñ fa dëkk foofa la ñu yóbboon Serigne Touba muy taw muy naaj muy sedd lépp ci kaw Serigne Touba du dara lu ko wër du mbaar du nekk lu dul ay garab te foofu xam ngeen ne 9 mois lay taw juróom-ñaari at ak ay weer Sëriñ Tuubaa ne ko foofu mbokk yi yokkatul tiitul newul fu ngeen ma jëmee ba tubaab yi seen bopp ñoom ñoo gis ne ay la yéwén mënuluñ ko dara ñu ne ko nañ ko delloo mu ñëwaat ci réew mi le 11 novembre 1902 wàcc fii ci waaxi Ndakaaru yi keroog la woolu taalibe bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall woolu maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan woolu ñam war a woo ñëpp ne leen dem naa ba ñëw waat naa wàcc naa wàccaale naa leen waaye kooku mooy Sëriñ Tuubaa mbokk yi waaye yemu ca tubaab bi ne bàyyee guñ ko
ñu daal ko jëlewaat ci réew mi 1903 yóbbu ko fi nga xam ne mooy Mauritanie ca Sarsara mbokk yi Sarsara dem na ba Sarsara muy àll bu yaatu boo xam ne du garab du dara tàng jër mbaa xam ngeen ne am na ay taalib yi doon bàyyi ko fii jëm Mauritanie am nañu faatu ci yoon wi mbokk yi foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon juróomi at 1903 ba 1907 ñu indiwaat ko ci réew mi waaye doylu ñoom tubaab bi ne dañ koy yóbbu fa nga xam ne moom mooy Thiéyène Jolof def ko foofu résidence surveillée 1907 ba 1912 ñu jële ko Thiéyène yóbbu ko Diourbel moom Serigne Touba Diourbel la nekk ba 1916 Serigne Touba laaj autorisation tabax jumaay Diourbel 1919 tubaab bi gis ne kat lim jéem ci moom lépp amu ko mu ne ko nañ ko décorer ca lañ ko joxee li nga xam ne mooy croix Légion d'honneur moo tax sëñ Moussa Ka naan Bamba jago croix Légion d'honneur bi ngay dégg waaye ba tey jii sëñ Touba jëlu ko mbokk yi 1921 ci la woote màggal gu mag gi moom Serigne Touba le 19 juillet 1927 Serigne Touba dem dëkkaale ak boromam sëñ Modou Moussa Mbacké taawam bi indi ko fii ci Touba mbokk yi kooku mooy Serigne Touba fanweeri at ak ñett mu nekk ko ci loxoy tubaab bi te li ci gën a neex li ci gën a am solo mooy tubaab bi dafa am fu mu jaar ñu bari jaar fa ak Serigne Touba réussir ko kooku mooy Serigne Touba mbokk yi tàcc leen baax a baax waay nañ leen ko bàkk waay nañ leen ko way nañ leen koy jaajëfal Serigne Touba dem mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am te du amit suñuy xol Bamba mooy ki ci dëkk te lii kat firnde la ci ki nga bëgg dañoo ba fee na dëkk ki ya dëkk rasulul laahi yaay ki ko jëfal te moom nga mas di way di ko tagg ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk ku dul yow Bamba ñun bëgguñu ko te Touba foofa ñun lañu dëkk Serigne Touba de mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am te du amit sunuy xol Bamba mooy ki ci dëkk te lii kat firnde la ci ki nga bëgg dañoo ba fee na dëkk ki ya dëkk rasulun laahi yaay ki ko jëfal te moom nga mas di way di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg amul fii kenn ku mësa julli ci biir géej Bamba dem julli dikk amul fii kenn ku mësa julli ci biir géej Bamba dem julli dikk amul fii kenn ku mësa julli ci biir géej Bamba dem julli dikk amul maas mbaa mu am ku ko nuru te Touba gën ji dëkk ci dëkk amul maas mbaa mu am ku ko nuru te Touba gën ji dëkk ci dëkk Serigne Touba de mooy suñu dund ba ñuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji mësta am te du amit sunuy xol Bamba mooy ki ci dëkk ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg ma tënk Bamba lañ bëgg dëgg ñu tënk Bamba lañ bëgg dëgg ma tënk Bamba lañ bëgg dëgg ñu tënk Bamba lañ bëgg dëgg ma tënk Bamba lañ bëgg dëgg tabarakallah